mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. ba tey bokk na si xibaar yi nen Russie annoncé na ni bi intercepté na missile balistique longue portée boo xamante ni doon wàcc fële sa région bu Moscou. donc nee na Russie intercepté na si haute altitude par système S-300 ak S-400 yi moom nañ ko wàccee donc mu nekk benn impact boo xamante ni daal ñoom waa Ukraine commencé na di ko amal foofu donc ñoom waa Ukraine daal actuellement ni ñoo ngi utiliser missile croisé boo xamante ni daal bu ñu sukkandikoo si waa Ukraine ne probablement waa Ukraine c'est la première fois ñu test missile boobu missile balistique bi nag mi ngi tudd FP9 donc mode journal bi ni Kiev daal léegi daf mel ne ñoo ngi commencé di fragir di dugg si benn étape guerre boo xamante ni daal dina tax mu am capacité di frapper si biir Russie donc loolu yëpp li leen ko may nag mooy développement bi nga xamante ni ñoom waa Kiev ñoo ngi koy développé localement si seen missiles yu bëri daal ñoo ngi koy defar si biir Kiev loolu daal moo leen may ñoom waa Ukraine jamono yi daal ñooy gën a frappé si biir xolu Russie mais si fàttali missile bi nu doon testé Russie mi ngi ko wàccee S-300 ak S-400 yi daal ñoom ñoo ko intercepté. mooy attaque yi nga xamante ni waa Russie doon nañ ko amal muy première vague attaque yoo xamante ni Russie frappé na ko frappe yoo xam ay enseignement lay kii comme dëkk bi naan Baskarma ak Aproman donc Russie enseigné na fa ay lu tollook 1000 drones yooyu Russie yoo xamante ni Russie dóor na ko si biir Ukraine ba tax na daal hôtel yu bëre si biir Kiev ñoo ngi doon tàkk donc bare na ñoo xamante ñoo fa toogal OTAN ñu si bëri ñu si bëri si ñoom nen ñooy commencé di jógee foofu sa Ukraine ndax wóoratul c'est fàttali lu Russie jamono yi la passé joxoon na ultimatum européen ni képp koo xamante ni sa doomu réew mi ngi foofu na fa jógee ni mu gën a gaawe mais daal biig ak frappe Russie yi métti yi tax na doomu européens yu bëri commencé di daw di génn donc frappe Russie yi signalé nañu plusieurs destructions aussi biir Kiev si surtout guddi biig bi nag donc ñu am yaakaar que ni daal neenu nekk na benn frappe boo xamante ni Russie mi ngi si utiliser bombe FAB 3000 mi ngi ko utiliser foofu sa Ukraine donc Ukraine donc mu nekk foofu sa Ukraine si biir Kiev mu nekk loo xamante ni daal paralysé na que secteur énergétique yu bëri ak comme ni ñu koy waxee ville maanaam dëkkuwaayu résidence yu bëri Russie frappé na ko biig foofu sa Kiev. ba tey bokk na si xibaar yi Dmitry Medvedev nenu dina participer si cérémonie adieu bi ñuy amal guide suprême bu Iran di Ali Khamenei foofu sa Téhéran mu nekk en tant que envoyé spécial bu Russie en tant que envoyé spécial bu président Vladimir Poutine si fàttali Khamenei ñoo ngi ko reyoon le 28 février 2026 si jamono ji nga xamante ni américains yeeg Israël ñoo ngi amal foofu ay frappe aérien donc jamono ji nga xam ne daal ñoo ngi doon amal opération ñoom waa États-Unis si la ñu faatu woon guide suprême bi si fàttali donc kii di Dmitry Medvedev daal dana fa teew si fàttali ne am na média yu bëri yu wax ni
Israël ak États-Unis dafa jéem a tenter pour guide suprême bu bees bi bu fekkee ni si génn na si jamono funérailles ñoom ñu jëm ko faat mais daal am nañu tiitaange baax que ni buñ ko faatee ñoom waa Iran dinañu amal loo xamante ni daal kenn dootu ko mësati gis ndaxte Iran dànkaafu na ni bépp dirigeant iranien boo xamante ni faat nañ ko bu boobaa dinañu agir boo xamante ni daal kenn du xam fu mu yem. ba tey bokk na si xibaaru sëñ Moussa maa ngi lay jaajëfal baax a baax di jaajëfal aussi sëñ Alpha Diallo maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëñ Alpha. donc Oman déclaré nañ ni États-Unis ak ay alliés li leen war moo ñu fay jaar bi ni jaar biir détroit d'Ormuz nan ko fay loolu la Oman wax. si benn neen daal aussi tamit neenu accord bi nga xamante Trump amal na ko ak waa Iran mën na tax Iran am capacité nucléaire surtout nag benn li koy may mooy route commerciale bii nii daal dina ko may mu am meilleure capacité pour gën a mën défendre boppam donc ñoom waa Oman loolu la ñu xamle ni daal ay États-Unis ak ay alliés daal nañu gën a li leen war daal mooy pour ñu am jàmm nanu fay jaar gi ni jaar foofu sa détroit d'Ormuz. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Iran envoyé nañu yeneen lanceur missile yu bees yoo xamante ni ñoom Iran envoyé nañ ko démb mu nekk lanceur missile yoo xamante ni daal dina gën a andil jafe-jafe défense américain yi ak yu israélien yi. ba tey bokk na si xibaar yi si groupe STM Info International saar yi ngeen di gis convent la boo xamante ni ay militaire u Russie lañu ñu jëm côté fële sa Finlande donc duma état bu Russie ñoom ñoo dëggal nañu li ni mel que ni déployé nañu ay forces militaires supplémentaires pour mu dem si frontière u Finlande bu nu li ko waral mooy que ni bu nu sukkandikoo si déclaration bi nga xamante ni waa Russie amal nañ ko mooy que ni Finlande dafa am ñoo xamante ni ay moitié Russie lañu donc ba tax na daal aussi bokk na li tax ñuy yóbbu seen force bi mooy provocation yi nga xamante ni ñoom Finlande ñoo ngi koy amal seen kaw donc principale raison bi nag li ko waral mooy que ni théorique ak agressif yi nga xamante ak décision yi nga xamante ni Helsinki moom jël na ko mu autorisé pour waa OTAN andi si réewam arme nucléaire donc loolu bokk na si li waral waa Russie déployé seen force yi yóbbu ko fële si frontière bu Finlande pour daal bu fekkee laaj na évasion ñu dal seen kaw. lii yëpp daal préparation yoo xamante ni ñoom waa Russie ñoo ngi koy amal seen diggante que Finlande si fàttali Finlande léegi bokk na OTAN ginnaaw moom moo njëkk bokk sax waa Suède loolu moo waral seen kilifa Finlande bi sàkku si waa OTAN ni nan fa indi arme nucléaire te loolu moom waa Russie duñ ko nangu si fàttali Cuba ba ko fa Russie defee États-Unis dafa yóbbu mbir mi si ONU di wane ni daal Russie li mu def nii di yoon na jëlee armée nucléaire am bi mu bëgg indi seen voisin am yi ba Russie da ko mujj delloo ba tax na actuellement États-Unis bu defee li ni mel kon bu boobaa dafay nekk loo xamante ni nii daal lu mu bañoon moom la bëgg a def te guerre Ukraine bi yëpp li ko waral loolu la mooy que ni bëgg dugal Ukraine seen biir bu ko defee ñu mën a am opportunité pour indi fa ay armées yu sophistiqué yoo xamante ni bu ñu bëggee dal si Russie mën na gaaw Russie ni comme da ngeen di def ay mën-mën ak pexe pour dal sama kaw balaa ngeen di pare bay dal sama kaw ma dal seen kaw loolu moo waral évasion bi Russie commencé rek 10 kilomètres moo teewoon mu àgg Kiev mais ak seytaane turquien yi Turquie ñoo si duggoon amal médiation di wane ni daal waxtaan ba wane ni Ukraine pare na pour signer lépp li Russie bëgg ñu defal kaka mais fekk loolu yëpp ay dóor la yoo xamante ni ñoom Ukraine tegoon nag Russie ba pare ni Russie da ngay génne sa force yi Russie bu mu génnee force mi signature bi nu signé woon ba moom
ànd ak pression bi nga xamante ni Joe Biden ak benn autorité américain tegoon na ko si kaw Boris Johnson mi nga xamante ni jamono moo nekkoon premier ministre bu britannique si la xam moo bokkoon na si li tax mu maanaam kooku bokk na si ñi teg pression Zelensky mujj xooti xaatim yooyu nga xamante ni xaatimoon nañ ko mu jëm si wàllu accord de paix. ba tey bokk na si xibaar yi naan Ukraine jot na avertissement boo xam dànkaafu boo xamante ni ñoom waa américain yi amal nañ ko si waa Ukraine que ni daal dànkaafu menace ultimatum yi ñu tegoon Russie ak Biélorussie muy 72 heures waa États-Unis naan Ukraine génn si ba mu set wecc donc nee na daal information bii nag ñi ko jaale mooy média américain yi ñoom média ukrainien yi di moins ñoom ñoo ko jaalale li waral loolu nag mooy comme ni ñu ko xamlee avertissement yi nga xamante ni joxoon na ko Vladimir Poutine ak Lukashenko donc lii yëpp nag américain yi dañuy cinéma mais loolu bu fekkoon ni Ukraine man naka kon wax ma la dara waaye def na ko bu yàgg mais yii yëpp ay cinéma la rek pour di won ni daal ñoom ñooy te Ukraine def ko ak Ukraine am na mën-mën beeg yu ni mel yëpp ay politique la yoo xamante ni daal zaaru guerre médiatique la. sëñ Cheikh Mbacke maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax gis naa message su weef bi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ndokkeel bu baax a baax. ba tey bokk na si xibaar yi donc journal bi dafay laaj que ni est-ce que nekkul ni Poutine dafa bëgg a punir waa Ukraine loolu journal bi laaj ndaxte si 6 dossiers rouges démb Poutine ubbi na ko si benn session boo xamante ni doon na ko amal ak waa conseil sécurité am donc mu nekk beneen stratégie boo xamante ni ñoom waa Russie bëgg nañ ko teg donc loolu doon nañ ko waxtaan si benn réunion boo xamante ni doon nañ ko amal avant ñuy amal frappe yu massive yi foofu sa Kiev hier mooy réunion bii nii moo tax journal bi ni daal est-ce que nekkul ni Poutine dafa bëgg a punir complètement waa Kiev. ba tey bokk na si xibaar yi soldat bi ngeen di gis soldaaru israélien la fële sa Liban donc moom soldat bi li waral mu daanu ni drone la doon daw mi ngi yor fetalam jamono ji muy jaar si bunt bi dafa fekk mu bokk fetal bi léegi bi muy dugg noonu ak fetal bi baare ak bunt bi mu daanu ba jaaxaan noonu ngeen di gis noonu fekk drone bi mi ngi jëm si woon si moom mais exact bi muy explosé moom gars yi wane wuñ ko mais daal drone daal la doon daw drone waa Hezbollah yi nga xamante ni soloon nañ leen trop ñoom waa armée israélien yi donc fan jamono yële paas nag ñoom waa Israël yóbbu woon nañ ko sa ONU di clamé que ni daal dafay utiliser drone yoo xamante ni daal kenn waru ko utiliser guerre rek yu ni mel mu nekk daal loo xamante ni daal man théâtre dëgg la may def xam ne ñoom bi ñuy xeex ak waa Hezbollah di xeex ak waa Gaza yi bépp arme bu mën a utiliser nañ ko daal ba mu des nucléaire li ñu doon wax daal mooy tous les moyens sont bons lañ doon wax ñoom waa Israël. ba tey bokk na si xibaar yi foofu sa Irak ku nekk xam ne dafa am benn opération anti corruption boo xamante ni am na fële sa Irak lu sokke daal moo fa am ndaxte autorité yi dañu amal perquisition dañu wàcc si benn kër goo xamante ni daal benn këru député la député irakien la ñu naan ko Hind al Abbasi donc autorité boobu dañ fa gis benn kii boo xamante ni daal or la comme ni ngeen ko gisee noonu si photo bi mooy kon ni ngeen ko gisee noonu daal mais daal lépp or la or bi daal mi ngi war a toll si 57 millions de dollars liquide waaw fa lañ ko fekk ak 50 maanaam lii or bi lañ fa fekk ak 57 millions de dollars liquide ak 27 kilogrammes or
même si même si biir yére yi am na si yére yoo xamante ni dafa ànd ak or si benn kër député la lii yëpp nag en général ñii boo leen toppee ba si biir étranger yi la ñuy liggéeyal ndaxte lu mel lu tolloog 57 millions de dollars ku nekk xam na ni du xaalis bu ndaw ak or boo xamante ni toll na si 27 kilogrammes or ba si am na yëre yoo xamante ni dafa am or vraiment nekkul ni liggéey kese wala xaalis député kese moo lay dundal. ba tey bokk na si xibaar yi Zelensky mer na trop moom Zelensky mer na waa Russie trop aussi déclaré na ni Russie dafa frappé biir Kiev rek Russie dóor na fa lu tolloog 70 missiles ak téeméeri drone yoo xamante ni Russie dóor na fa biig ba moo waral am na fukki nit ak ñett yoo xamante ni ñàkk nañ si seen bakkan ak ak lu tolloog 90 personnes yu si am ay gaañu donc leeral na tamit lu jëm si wàllu défense aérien muy lu nekk loo xamante question priorité la pour Ukraine aussi critiqué na seen allié mi ndaxte nee na daal war nañu gaaw ñoom seen partenaires yi contribuer aussi benn si programme bi ñu teg muy programme PURL nee na programme boobu daal comme ñoom ñoo ko teg daal war nañ si gaaw déclaré na ne aussi ñoo ngi compter ñoom waa Ukraine si division bi nga xamante ni muy américain jox leen licence pour ñuy mën a defar foofu missile ak batterie patriote yi neen daal loolu dina leen arranger te dina tax ñu mën a arrêter lu mel ni li am big nee na ñoo ngi compter bu baax si division boobu nga xamante ni ñoo ngi koy xaar si américain yi. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa États-Unis ak Iran nee na amal nañ accord boo xamante ni daal xaalisu Iran bi nga xamante ni moom la États-Unis seene woon comme ni ngeen ko gisee noonu tëjoon ko ni du génn. waa États-Unis ak Iran nee na ñoo ngi amal benn accord boo xamante ni daal États-Unis war na libérer lu tolloo ko 3 milliards de dollars mu bokk si xaalisu iranien bi nga xamante ni moo nekkoon si banque étranger yi rapport bi nag journal Al Arabiya moo ko jàllale. ba tey bokk na si xibaar yi comme ni ngeen ko gisee noonu laissez-nous leur donner une bonne leçon. Le dur Kremlin présidente Poutine frappe plus fort comme ni ngeen ko gisee noonu ki xam ne loolu mooy Poutine donc neen Poutine daal dafa commencé intensifier guerre maanaam daal dafa bëgg a dugg ak guerre dëgg si seen diggante ak Ukraine ginnaaw bi waa Ukraine dóoree ay drone ba fi si biir xolu Russie donc tax na daal Russie commencé di wan ginnaaw waxtaan yi pour am jàmm malgré que waxtaan yooyu ñoom États-Unis doon nañu waxtaan yi xam États-Unis doon na ko bëgg pour jàmm am dafa mel ku échoué buñ sukkandiku journal rapport bi nga xamante journal Reuters xamle na ko donc am na yenn certains figurants nationalisés yuy woote pour ñu bombarder intensivement foofu sa Kiev ñu bàyyi waxtaan yi nga xamante ni Washington mi ngi leen koy proposer même bu laajee arme nucléaire tactique nañ ko utiliser malgré que pression bi nga xamante ñoom Russie boobu léegi ñoo ngi koy teg waa Ukraine teewul waa Ukraine di résister ba tax na daal ñoom nationaliste yu Russie li ñu gis daal mooy loolu bombardement bu doy waar même bu laajee ñu utiliser bombe nucléaire sax ñu utiliser foofu sa Ukraine. ba tey bokk na si xibaar yi lii beneen oto la boo xamante ni explosé na foofu sa Israël si dëkk bi naan Kiryahum donc nee na oto bi nag bi mu explosé
am na kenn koo xamante ni ñàkk na si bakkanam mooy oto bi ngeen di gis noonu mu tàkk. ñoom waa ba tax na policiers yi ubbi nañu benn enquête boo xamante ni li nu bëgg a xam mooy que ni mbir moomu ana lan moo ko waral. lii nag mi ngi amee temps yi li muy am foofu si biir Israël bare na trop muy ay attentat oto yu ni mel. ba tey bokk na si xibaar yu neenu Siin commencé na annoncé na ni dina commencé defar corridor ferroviaire diggante Iran ak Afghanistan ak Siin. donc ligne ferroviaire la boo xamante ni daal dina dem ba dina tolloog 657 kilomètres. dinañ ko defar entreprise minérale bi bu Afghanistan ak ànd ak iranien yi donc nen daal Siin dina commencé liggéey boobu mu nekk benn corridor ferroviaire donc loolu nag bu amee dana nekk loo xamante ni dina baax si ñaari réew yooyu. si fàttali Iran ak Afghanistan ñoom signé woon nañu ko jamono le passé mais daal Siin li mu bëgg bu antoo daal amaana train mën na jóge Siin di daw ba biir Afrique Siin li mu bëgg bu antoo mais nag boo gisee américains yi buntu xataal yi ñu koy buntu xataal yi yëpp kii boobu daal la ñu bañ mu antu ndax bu antoo du baax si ñoom. donc fi ñu koy jeexalee mooy Russie li mu waxoon commencé na ga muy transport gaz naturel bi mu ànd seek ay mu militarisé ko lourd militaire yoo xamante ni dañuy armé wu toll si 12,7 minimum mu jëm si wàllu défense contre drone naval yeeg éventuellement tentative bi nga xamante ni ñoom européens yi dinañ ko jëm pour arrêter seen bateau yi yëpp gaz ak pétrole. Russie loolu noonu jëmmal na ko actuellement nii ñoom waa Russie donc responsable américain yi dañu xam leen ni daal Israël doon am mën-mënu doon jéem daal pour comploter ak yenn réew yi pour éliminer principalement waxtaan yi nga xamante ni moo amoon maanaam fi mu bëggoon jaar pour yàq ko daal mooy éliminer autorité iranien yu mag yi ku si mel ne Abbas Araghchi ministre bi yor affaires étrangères ak Mohamed Khalibaf moom mi président parlement bu Iran si jamono ji nga xamante ñoo ngi doon waxtaan daal ñoom waa Israël ñoo ngi doon def ay mën-mënu yàq waxtaan yi ñoom responsable américain ñoo xamle li ni mel. no ne comme ni nga ko waxee dem nañ bay ba collaborer ba yëgal réew yi nga xamante ni dirigeant wu iranien yooyu ñoo ngi fa doon dem pour waxtaan ak États-Unis mais daal loolu mujjul sotti bu ñu sukkandikoo si américains yi. donc si fàttali ñoom américains yi ñoom neenu Iran kii Israël yàgg na di utiliser outil boobu pour yàq waxtaan ndax ku nekk xam na ni Laari Jaani moom autre responsable moo yoroon sécurité nationale bu Iran ak Kamal Kharezi moom ancien ministre iranien bi yor affaires étrangères la woon ñoom ñaar ñëpp si fàttali bu ñu sukkandikoo si journal New York Times nee na israélien ñoo leen faat loolu yëpp maanaam te ñoo ñëpp bokkoon nañ si ñu yor wàllu waxtaanu iranien yi donc depuis le début ñoom Israël loolu moom la ñu jëloon def ko comme genre arme mais daal bi mujj bi daal mujjul sotti comme ni ko journal New York Times si xam ne ba tey bokk na si xibaar yi principaux pays Union européenne yi ñoom neenu règlement bi nga xamante ni moom la Iran teg si détroit de Darmouz bi réew yu bëri si ñoom surtout réew yu mag yi ñoom nangu nanu li Iran teg muy lan fay frais pour jàll foofu si détroit de Darmouz bi bu nu sukkandikoo si rapport bi nga xamante ni agence presse bii di Bloomberg moo ko jàllale
donc journal Bloomberg nee na am na plusieurs nations européennes yoo xamante ni ñoom accepté nañu désormais pour jaar gi nga xamante ni seen bateau ñoo ngi koy jaar si détroit d'Ormuz ñu fay te fere yi maanaam ñu fay Iran ak Oman. ba tey bokk na si xibaar yi photo bii nii mooy wane arrivée cérémonie adieu bi di martyr guide suprême bu Iran Ayatollah Ali Khamenei donc moom nag neen doom ji du teew si funérailles bi du si teew ndax raison sécurité moo ko waral mais daal am na téeméeri réew yoo xamante ni teew nañ si ndaje boobu. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Union européenne ba léegi ñoom nenn principal pays Union européenne yu pays Union européenne nenn ñoom li nu bëgg daal bu nu sukkandikoo si Andriy Koblish moom dafa déclaré que ni seen défense dañ ko war a yokk maanaam daal seen défense su ñoom waa Europe seen défense dañ ko war a multiplier seen budget par 12 wala 15 bu fekkee ni dañu dugg ak Russie si guerre ndax ku nekk xam ne ni jamono yi moom seen diggante ak Russie tàng na trop ndaxte bombardement yi mu amal laal na ay dirigeants européens ba tax na daal ñoom ñoo ngi préparé ñoom Union européenne ñoo ngi woote pour daal réew européen yëpp nañu yokk seen budget bi ni seen budget ba mu toll si 20%. muy li wër ñi bokk si Union européenne yëpp ki xam ne la mooy Andriy Koblish si mi ngi ko doon xamal si benn mi ngi ko xamle si benn discours boo xamante ni doon na ko amal muy benn conférence de presse boo xamante ni chaque année la koy amee si la ko xamle lu ñu mel foofu sa Bruxelles donc nee na daal budget Union européenne daal war nañ ko yokk 12 wala 15 seen PIB te si fàttali ñoom Union européenne seen budget OTAN bi mi ngi nekkoon 2%. Donald Trump bi mu ñëwee mu ni nañ ko yokk ba 5%. am na réew yu bëri yoo xamante ni dañ doon kaas léegi lii nga xamante ni Andriy Koblish xamle naka nag muy ñu yokk seen PIB ba 12 wala 15% bu fekkee dañ dugg Russie guerre bu boobaa dana am réew yoo xamante ni moom xam naa ni dinañu gën a jaaxle ndaxte am na réew yoo xamante ni ñoom taxawoon nañ carrément ni loolu nekkul lu nu mën. ba tey bokk na si xibaar yi bu nu sukkandikoo si canal 13 bu Israël neenu Iran guerre bi nii def si génn ak doole gën a renforcer réewam bii di Iran nee na daal conflit bi Iran duggoon daal gagnant la si Iran jëlee donc bu ñu sukkandikoo si seen canal 13 bu Israël annoncé na ni guerre bi seulement yàggul aussi tamit dëgg la Iran perte na si ay humains mais lu jëm si wàllu économie ak biologique ñoom dañ si gën a jëm kaw donc loolu la xam le maanaam daal seen économie daf si gën a baax actuellement ni seen économie commencé di redressé wu par rapport ak bu njëkk donc ñoom réseaux sociaux yu Israël yi ak journal yi loolu lañu xamle ni Iran daal guerre bi mu duggoon ak États-Unis ak Israël gagnant la si jële ba tey bokk na si xibaar yi nenu journal américain yi dafa xamle ni Russie mi ngi commencé di déployer massivement ay drone réaction équipe ak moteur yu chinois yi donc pour daal mën a mucc si drone intercepté yu Ukraine bu ñu sukkandikoo si The Telegraph nee na Russie mi ngi utiliser nouveau drone yoo xamante ni daal moteur yi Chine la jóge donc gaaw na gaawaay boo xamante ni daal dina daw heure rek dana daw téeméeri kilomètre
non dina daw 500 kilomètres lay daw par heure drone yi. donc bu dee drone yi nga xamante ñoo intercepté drone ukrainien yi ñoom ñu ngi daw 300 ba 350 kilomètres par heure. kon yee ñoo gën a gaaw pour looy dab pour intercepter ka nag yaakaar naa day fekk nga mën ko jot waaye loo xamante ni moo la gën a gaaw moom pour nga jot ko problème la. donc actuellement nii groupe défense aérien yi ñu yor mobile ak yu ni mel ak drone yeeg yooyu ñoom li ni gis Russie de ka utiliser jamono yi daal nekk na lu raar ñoom défense aérien yu Ukraine yi. donc ba tax na daal neenu actuellement nii minorité attaques yu ndaw la Russie doon amal si nombre maanaam attaques yu ndaw yi mu doon amal léegi dafa gën a yokku ndax drone yu gaaw yi nga xamante ni Russie mi ngi ko utiliser te loolu bu ñu sukkandikoo si analyse kat yu Ukraine yi nee na Moscou dafay utiliser drone yooyu pour saturer défense aérienne yu Ukraine yi. donc bu dóoree drone yi après nag dafay déployer encore missile balistique croisé nga xamante ni missile yi day ñëw légèrement daal fu mu bëgg daal bu ko defee drone yi intercepté ñoom topp drone yi Russie yi te drone yooyu ñoo leen gën a gaaw. ba tey bokk na si xibaar bu ñu sukkandikoo si Will Phillips journal nee na secrétaire bi yor wàllu guerre bu États-Unis di exet annoncé na beneen yoon que ni dinañ wàññi effectif militaire américain yi nekk biir Europe. donc loolu mi ngi ko xamle waate jamono yi nga xamante ni mi ngi amal réunion ak haut commandant ki yor wàllu commandant militaire bu OTAN weer wi passé. donc jamono jooju noonu ñoo ngi amal proposition pour débloquer examen pour secrétaire d'État américain Marco Rubio moom ak haute responsable administration Trump yi. donc nee na daal exet daal loolu bari na lim koy xamle bi mooy deuxième fois bi. déploiement déploiement bi nga xamante ni war nañ ko annuler muy brigade bi yor wàllu blindé yi nekk foofu sa Pologne neen doon ko annuler aussi tamit déjà neenu lu jëm si wàllu budget bi nu war a amal fële sa Roumanie muy budget infanterie bu war a am fële sa Roumanie moom président exec finalement annoncé na ni daal loolu am na loolu tamit boo moytu dinañ ko annulé donc responsable bi nag nee na am na yaakaar que ni daal sommet OTAN bii nga xamante war na am semaine prochaine fële sa Turquie dana leen permettre projet boobu ñu waxaat si muy loolu américain yi wax donc alliance yi nag malgré que ñoo ngi ragal que ni ay désaccord dina am lu jëm si wàllu mbir moomu mais daal amul leen loo xamante ni dina ko perturber si débat bi nga xam war na am foofu sa Turquie. ñoom nag américains yi jamono yi bari na li ñuy wax ni yëpp dañuy jéem a teg pression Europe pour Europe defal leen li nu bëgg Europe lépp loo xamante ni sumban nga si guerre Europe fekk si leen seeg yu ni mel loolu yëpp daal bokk na si li tax ñoom ñuy teg pression Europe si côté boobu mais nag Europe ñoom xam nañ lu ni mel loolu tax chaque instant ñuy wax ni ñoom dañu war a defar seen défense bopp aussi tamit am na si kilifa Europe yi am na ku génnoon ni États-Unis lii nga xamante ni basam yi nekk sunu réew moom moo si am njariñ mais ñun amuñu si njariñ am na benn kilifa bu ko waxoon ba ndaxte ñoom am na loo xamante ni comme guerru Iran bi rek ñoom dañu génnoon ni bare na si Europe ñu génnoon ni États-Unis bul utiliser sunu seen base bi nekk sama réew bul ko utiliser pour di frapper Iran mais buñ sukkandikoo si Mark Rutte moom mi njiitu OTAN nenn ku nekk xam ne ne Italie bokkoon na si réew yi nga xamante ñoo bañoon utiliser comment dirais-je ñoom waa États-Unis ñu utiliser seen base mais Mark Rubio nee na bel et bien am na ay avion yu jóge foofu si
Italie dem bombardé ji Iran mooy jamono ji nga xamante ni coow li bëri na rek diggante Meloni ak Trump si la Marco Rubio yoo xamle woon li nu mel. ba tey bokk na si xibaar yi sëñ Cissé Abdou maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak rafet si njort maa leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi donc ñu delluwaat fële sa Iran rek nee na président Iran bi président irakien bi di Nijar Hamdi agsi na foofu sa Téhéran pour participer si cérémonie hommage bi ñu amal guide suprême bu gardien de la révolution islamique Ayatollah Sayyid Ali Khamenei donc cérémonie bi mi ngi déroulé si mosquée Imam Khomeini foofu sa Téhéran dignitaires yu bëri di leen fa teew ak personnalité yu bëri ak chef religieux yu bëri ak représentant politique yu bëri dinañu daje foofu rendre hommage kii di guide suprême donc responsable iranien yi ñoom dinañ rassembler foofu pour participer donc ñoom responsable iranien yi neen daal lu tolloo ko téeméeri réew dinañ teew foofu donc bokk na ci délégation officielle yi ñu jot ak personnalité politique yi nga xamante ni gis na ni war nañ fa teew ak représentant société civile yeeg porte-parole ministre bi yoral affaires étrangères bii di Ismaïla Bagaye xamle na ni daal chef d'état am na 12 chefs d'état président yoo xamante ni dina teew ak ay parlement yoo xamante ne dina leen fa xaar donc ak chef religieux yu Russie ak yu Inde ak yu ak waa Chine ak Turquie ak Irak ak Bosnie ak Bosnie Herzégovine ak Hongrie ak Bangladesh également dinañu teew si cérémonie boobu donc délégation mouvement Amal yu bu Liban dina fa teew ak représentant groupe résistance yu Syrie yi ak yu libanais yi dinañ fa teew ak yu irakien yi dinañ fa teew ak marocain yi tamit dinañ fa teew ak turquien yi ak combattant afghan yi ñoom dinañ fa teew ak chef site bi nekk fële sa Pakistan dana fa teew donc moom Ahmad Massoud fii bu défense dana fa teew ak chef militaire bu afghan di Ahmad Saha Massoud dana fa teew ak religieux ñu chef religieux yu bëri dana fa teew yu Indonésie ak yu Afghanistan ak personnalité culturelle yu ak espagnol yi tamit dina fa teew ak équatorien yi dina fa teew ak bolivien yi dina fa teew ak représentant parlement bu Bulgarie dina fa teew ak parti républicain yu Bulgarie aussi tamit dina teew si cérémonie boobu donc lii moom la porte-parole bi yoral ministre bi yoral affaires étrangères di Ismaïla Bagaye xamle ni ñi daal lañu xamle ni daal dinañ teew si cérémonie boobu. ba tey bokk na si xibaar yi neen troupe américain yi ñoo ngi plier seen bagage pour jóge foofu sa Nigéria ginnaaw bi ñu fa amalee opération antiterroriste donc force armée yu Nigéria yi déployé nañu seeni ginnaaw bi ñu déployé amal foofu opération foofu sa Nigéria contre waa Daesh nee nañu den retiré seen ñoom waa Washington mais ñoom Washington neen dinañ continuer di jox ay renseignements waa Nigéria loolu la presse bi xam ne ki leen nga xamal nag mooy chef commandement américain bi nekk Afrique di Dogvin Anderson donc Dogvin ak Anderson moo xam ne lu ni mel nii dinañ continuer di jox ay renseignements Nigéria donc Nigéria nag neenu mi ngi amaloon opération boobu mais daal ñoo ngi ko amaloon seen diggante ñoom ak États-Unis ñoo si àndoon léegi États-Unis neen dafay jëlee bagage am foofu sa Nigéria mais di leen continuer di leen jox ay informations ay renseignements donc daal ñoom neen daal résultat bi nga xamante ni amal nañ ko ñoom américains yi mooy que ni fële sa lac bu Tchad fa la ñu faate Abu Bilal al Muniki numéro 2 bu organisation terroriste bii di Daesh
donc nag ba nee na daal résultat boobu am nañ ko si opération bi ñu doon amal ak waa Nigéria. ba tey bokk na si xibaar yi Oustaz Serif maa ngi lay jaajëf bu baax a baax di jaajëf aussi Mouhamed Niang maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak Abdou Cissé. donc Russie attaqué na biig foofu si région bu Soumy neen attaque bi nag am na ñeenti nit ñoo xamante ni ñàkk nañ si seen bakkan am na si ñi faatu am na si koo xamante neen xale la boo xamante ni 2 ans la am ak yaayam. donc Russie dafa attaque benn immeuble boo xamante ni ñoo fa dëkkee mooy ñi amuloon fu mu dëkk donc Russie mi ngi leen dóor ay drone mu ba moo waral mu provoqué tàkk-tàkk bu doy waar donc 4 personnes xam comme ni ñu ko xamlee muy benn góor ak benn góor bu âgé ak benn xale ak yaayam. ak beneen femme boo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan neen nag am na 3 hommes yoo xamante ni ñoom dañ si jëlee ay blessures donc Russie attaqué na aussi tamit attaque yu massive foofu sa Kiev 10 personnes nee na ba léegi ni kenn gisagu leen am nañ 10 personnes yoo xamante ni kenn gis na bu ñu sukkandiku si président bu Zelensky moom président neen opération bi ñoo ngi amal opération d'urgence sauvetage pour daal lu tolloog 3 sites yoo xamante ni Russie laal na ko donc ba léegi moom Zelensky nee na guddi biig daal Russie frappé na la frappe yoo xamante ni daal laal na ba laal infrastructure civile yi ak nee na loolu nag ak terroriste la donc nee na li mu bëgg mooy que ni ñu jeexal guerre bi loolu daal la xam la aussi bëgg na ñu protéger leen protéger bu fiable surtout espace aérien bu Ukraine nee na l'essentiel daal li mu bëgg mooy que ni daal préalablement te mu nekk lu dispensable mooy que ni diplomate yu xaritam yi daal war nañ ko jàppale surtout partenaire am yi war nañ ko jàppale lu jëm si wàllu matière de défense anti balistique loolu la xam le moom Zelensky neen daal war nañ ko dimbali bu baax a baax lu jëm si wàllu espace aérien beeg yu ni mel. donc bu ñu sukkandikoo si journal United 24 dafa xam ne ni ñoom waa fële sa Ukraine lu tolloo ko 70 chefs mission diplomate ñoom ñoo fa étranger ak organisation internationale ñoo daje foofu si site bi nga xamante ni Russie moo fa benn immeuble boo xamante ni Russie moo ko rajaxe foofu sa Kiev léegi nag 70 diplomates yooyu ñoo fa daje donc diplomate étranger ñoo ngi xam leen ni daal dinañ teg pression si Russie pour daal ñu mën a jeexal guerre bi dinañu gën a jàppale nag waa Ukraine donc ñi yor chargé affaires étrangères par intérim bu États-Unis di Dan Peskov xam leen na ni daal lii daal lu yéeme la peuple Ukraine bi di continuer retrouver le force di gën a maanaam daal jàmmaarloo bi ni jàmmaarloo Russie daal lu yéeme la malgré que menaces yi nga xamante ni Russie mi ngi leen koy teg jour par jour donc nee na am nañ yaakaar nag personne nee na kenn daal du dellu ginnaaw muy Ukraine ak allié mi donc ñoom ambassades yi nag ñu ambassades yi nekk biir Ukraine ñoo ngi dund ay conditions yu doy waar depuis année bi dugg jour par jour ñoo ngi dund lu doy waar ambassades yi nekk foofu muy mais ña fa teew nii 70 ambassades ñoo fa teew donc mais teewul ñoo ngi dund lu doy waar depuis année bi dugg ak léegi mais ñoo ngi continuer di renforcer seen lien ak waa Ukraine donc mbokk yi xam naa fii laa yemale xibaar yi
di leen jaajëf bu baax a baax di jaajëf Oustaz Serif ak Mohamed Ndiaye Niang ak di jaajëf aussi sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ ñoom Bamba ak Djililo ak Moustapha Niang ak Djili Niang ak Djililo ñoo ñoom ñoo ngi leen di jaajëf bu baax a baax di jaajëf képp koo xamante ni daal mi ngi ni bàyyi xel di leen wax ni yàlla na yàlla may kenn roog jàmm jumaa mubaarak. ba tey bokk na si xibaar yi Royal Air Force britannique neenu dinañu retirer service missile bii di croisé di Extreme Shadow bu nu sukkandikoo défense bi loolu la xam ne neen daal li nu bëgg daal dañu tegaat beneen plan pour investissement si muy investissement wu défense ñoom Royaume-Uni approuvé nañ daal gouvernement britannique bi dina génne lu tolloo ko 298 milliards livres sterling ak lu tolloo ko 395 milliards de dollars budget de défense pour 4 prochaines années yi di ñëw. donc force yu ñoom force yi nag neenu déjà comme def nañu ay expérience ci Ukraine ñoom li ñuy def mooy tourner désormais beneen nouvelle génération missile croisé donc missile bi nag comme ni ñu ko waxee foofu sa Ukraine lañ ko jot fa lañ ko doon essayé léegi nag ñoom britannique yi neen dañuy jubluwaat si yeneen missile croisé amaana nag comme missile bi ñoom Ukraine dañ ko utiliser woon ba Russie dànkaafu leen ñàkkul ni loola tax ñu bëgg si génn mais daal ñoom neen doon bëgg a jubluwaat si yeneen génération missile croisé donc neen daal li ñu bëgg daal mooy que ni missile yu bees yooyu ñu defar si lu bëre yu supérieur missile Extreme Shadow bi donc nee na calendrier transition bi nag ne programme bi daal fii ak 2030 daal am nañ yaakaar que ni liggéey opération bu bees boobu ñu nekk muy defaraat missile yu bees yu gën a supérieur Extreme Shadow dina pare comme ni nga ko xam ne Royaume-Uni nee na loolu dana si investir lu tolloo ko 300 milliards livres sterling wala rek mu dem ba àgg 398 millions de dollars donc ñoom nag comme ni nga ko xam ne tiré nañu ay expérience fële sa Ukraine suy innovation technologie yu bëri développé nañu ak yeneen missile croisé moyen porte loolu la waa britannique yi xamle